salaamaaleykum yow mi siifar Sunu Security dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci sunu formation Python. tey dinañ wax ci condition wala instruction conditionnelle yi mu nekk lu am solo booy bind benn programme muy tolloog ci wolof lu ñuy wax charte. exemple mën ngaa teg benn charte comme lu mel ne benn gone nga ne ko boo defee nangam dinaa la may nangam, nga xam ne bala nga ko may nangam il faut mu def li nga ko wax, wala nga ne su ma amee nangam dinaa def nangam, nga xamante ne def googu ngay def dara dafa am ci lu mu basé wu. loolu day wér ba pare nga boog di mën a def dara, wala loolu day wér ba pare nga boog di mën a may nga boog di mën a may dara, wala nga wax benn gone ne ko boo defee nangam dinaa la dóor, nga xamante ne bu ko defee wér na dañ koy dóor, waaye bu ko deful wérul mooy li nga war a li nga wax kon doo ko dóor. loolu mooy instruction conditionnelle. nan lañ koy jëfandikoo ci Python ak sunu programme moom la ñu gis ci vidéo tey bi. ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen vidéo ci seen YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si. léegi dañuy dem ubbi créer benn kii bu bees. naa ko enregistré, naa ko jox turu condition ni enregistré ci kii la ni liggéey. léegi mën ngaa wax exemple bind benn programme, waa ji bu dugalee turam nga ne bu dee turam Muhammad la wala bu dee turam nangam la afficher ko nangam, bu dee turam nekk ko bul afficher nangam, wala lu mel ne benn numéro bu dugalee wala at nga yor benn programme boo xamante ne bu waaj bu dugalee comme 18 nga ne tolloon ak 18 ans wala ëpp na ko wala ëpp ko. nan lañ koy jëflanteel, dañuy jëflante ak if. bu ne if mooy bu nekkee nga xamante ne fii la ngay def condition bi, fii nga koy bind à point yi bul ko fàtte ñu ngi lay doon. soo defee entrée am na espace yoo war a teg, bu la neexee nga def benn espace, ñaar ba ñett ba ñeent, waaye ñeent espace yi mooy tolloog tabulation bi, mooy moo nekk par défaut, nga xamante ne toujours boo ko fàttee moom day am problème, programme bi du dox. il faut mu am espace ginnaaw ñaari tomb yi, nga xamante ne condition bi fii ngay def condition bi mooy lan. bu fekkee if mooy bu fekkee condition bi fii nga koy def, bu fekkee ne kat lii nii am na bindal ma li nekk ci suufam. kon lii mooy if. exemple mën nga ne ko tur, comme ñu def lu mel ne Thierno. condition bi ni muy demee dañ def if comme tur, bu dee tur dafa tolloog waxoon nañ ko ñaar, bu dee ñaar la day comparer day xool ba xam wér na wala wérul, bu dee benn la da koy def comme variable assignment. if bu dee tur dafa tolloog Thierno, bu dee tur bii nii tur da nga ko jox Thierno, fii condition bi da nga ne ko confirmeel ma, xoolal ma ba xam tur ndax tur mooy Thierno, ndax li nekk tur Thierno la. bu dee moom print dalal ak jàmm, enregistré contrôle S bës naa ko, dan démarrer programme bi, ngay gis ne automatique di lay wax dalal ak jàmm. lu tax? ndax tur Thierno moo ci nekk. léegi nañ ko changé nga xool. bu dee tur ma see def lu mel ne Mohamed, contrôle S, su ma démarrer programme bi démarré wu na waaye affiché wu la dara. lu tax? ndax charte bi nga ko tegal, condition bi nga ko tegal wérul. ndax danga ne ko bu wéree rek bindal ma lii, bu wérul waxoo ko dara bul wérul, moo tax affiché wul dara. naka noonu mën nga def lu mel ne comme
age comme lu mel ni at naa def 19. condition bi nan lay demee man na maa bind benn programme boo xam ne damay xool ba xam exemple at yi ëpp na 18 ans wala déet. man na maa def if age xam nañ mandarga bi mooy bu dee ëpp na, bu dee sofaan bi mooy bu dee gën naa ndaw, bu ne age lii mooy bu dee 19 gi moo ëpp lii di waaj a ñëw, bu dee mandarga bii la mooy 19 bii nii age bi moo gën a ndaw lii waaj a ñëw. bu dee tolloo xam nañ ko, mën ngaa wax bu dee ëpp na wala mu tolloog moom lii mooy ëpp na, bu dee ëpp na 18 ans comme ni bu dee at li nekk ci at ëpp na 18 exemple. bu dee ëpp na rek la koy def, bu la neex nga ne ko ëpp na wala tolloo na, bu la neex nga ne ko ndaw na wala tolloo na. kon ëpp na 18 ans. bu dee ëpp na ko print ëppal nga 18 ans contrôle S F5 dinaa la ëppal nga 18 ans. mën nga ko contrôler comme ak ni ñu gisoon input dugalal ñaata at nga am. waa ji lim dugal si at int nga ko kii comme ni ñu ko gisee woon, lim dugal si at da ngay comparer ba xam ëpp na 18 ans wala ëpp ko. contrôle S démarrer laaj na ma ñaata at nga am, naa def 17. da ngay gis ni erreur int ndax dafa war a nekk integer pour mën leen a int mayal ko pour lépp feeñ. man dawal bi waaw démarrer ñaata at nga am 17 affiché wul dara. waaye su ma defee lu mel ne 50 daan la ëppal nga 18 ans. kon lii mooy if am na beneen bu mën a àndal. bu dee lii mooy bu dee bii moom lañu tuddee if statement. am na beneen bu mën a àndal. da ngay gis ne fiik espace yi ñoo tolloo muy wàcc ci suuf muy wàcc lépp lu wér bu wéree rek condition bu wéree rek loolu lépp da koy codé da koy lim codé da koy démarrer. bu dee wérul nag bu boobaa nañ lay tudd, bu boobaa lay tudd else. if bu dee wér na, bu dee condition bi wér na defal nangam, else bu dee condition bi wérul defal nangam. boo defee entrée moom bi da ngay def espace bi 1 2 3 4 wala nga bës tabulation bi automatique. bu dee da nga utiliser programme bi sa automatique moom dala koy defal. bu dee wérut bindal ma lan mataloo 18 ans contrôle S naa def 15 ans danaan mataloo 18 ans. waaye su ma defee 22 exemple dinaan ma ëppal nga 18 ans. nga xamante ne kon if mooy bu fekkee ne condition bi wala charte bi ni wér na, condition bi mooy nekk ci biir espace entre parenthèses yi pour mu gën a yomb ca liggéey def ko. bu dee else mooy sofaanu if, mooy bu fekkee wérul. kon am nga if else. presque buñ utiliser if li ci ëpp si wet gi dañuy utiliser else, moo tax ñu naan if else pour nga jàpp ko. am nga if am nga else, am nga if am nga else, toujours if moo jiitu, else mooy nekk moo mujj. léegi
nan sensé xeetu code bi ñu jàll ci beneen mën naa laaj kenn ne ko exemple country input mën na ko dugalal foo dëkk comme dugalal foo dëkk pour xam capital bi léegi mën nga ne ko if country bu dee lim dugal dafa tolloog Sénégal bindal capital bi Dakar la. léegi bu dee dugalul lu bokkut ak Sénégal print xawma capital bi. léegi buñ démarré programme bi mu laaj ma dugalal foo dëkk pour xam capital bi su ma defee Sénégal dinaa am capital bi kat Dakar la mais su ma defee lu mel ne exemple benn réew bu mën a doon comme Mali xawma capital bi nga xamante ne lu tax mu bindale Dakar bu jiitu condition bi dafa wér mooy li ma dugal dafa dëppoo condition bi nga xamante ne moom nga ma laaj. bu dee lu tax mu indil ma xawma capital bi wérul mooy condition bi ma teg wérul. bu boobaa bu dee dañoo bëgg a dolli beneen dëkk exemple dañoo am lu ëpp benn option amuñu Sénégal rek waaye am na lu mel ne Mali wala Italie wala Espagne wala leneen lu beneen bu bokkut ak moom bu boobaa nan la ñuy def exemple nan nga koy liggéey. am nañ else am nañ if nañ dagg li nekk ci else gi mu des el kase ak if ñu tudde ko elif nga xamante ne moom mooy nekk seen diggante. bu dee if mooy jiitu else mooy mujj elif mooy nekk seen diggante bi boo amee yeneen option. boobaa nañ ngay liggéey ak elif ngay def elif te xool fi mu commencé ñooy tolloo yi nekk ginnaaw yi ñëw ginnaaw point yi tomb yi nii yu nekk suufam day am espace. elif bu fekkee country dafa nekk lu mel ni comme Maroc bindal capital bi comme Rabat la. ban nga am beneen bu bokkut ak moom bu boobaa tamit même kii bi ngay utiliser ñu def contrôle S run démarrer. su ma defee Dakar xawma capital bi ndax dëkk laa war a dugal Sénégal bokk naa def Sénégal capital bi Dakar la. naa def lu mel ne Maroc capital bi Rabat la. boo defee leneen lu bokkut ak moom danaa ne xawma capital bi nga xamante ne elif moom li nga am lépp moom ngay def bu amoon fukki elif nii rek ngay def condition bi elif bind print wàccaat elif nga xamante ne moom toujours nii nga koy liggéey da ngay def elif bu condition yëpp jeex nga ñëw else wax bu fekkee bokkut ak nangam defal nangam lay doon. kon am nañ if mooy bu dee wér na. am nañ elif boo amee beneen option bu wér wala beneen option am nga else bu dee condition bi
wérul kon lii mooy if ak elif ak else